association sénégalais bu nek gissona ñoy woté ci bëss bu magama ñu ngi ci way ñu ngi wayal forum bo xamné mu ngi nek forum sur l'investissement et l'habitat moy le 22 inshallah c'est les autorités yi wara ñëw joggé sénégal ak collaboration madame Diop nga xamné def na ci liggéey bu reuy ñom inshallah dañu ex fi aljuma le 22 inshallah mais liggéey bi nak mu ngi wara commencer inshallah samedi le 23 samedi le 23 inshallah ñu liggéey wara commencer à 10h li ñu wara def cérémonie d'ouverture bi boba président association bi dina dalal gan yépp tatagal len buñu paré ñu jox cadeau gi monsieur Sori Kaba mom aussi xam mom de tata sénégal de l'extérieur aussi ñio wax aussi ñu wax participer ci programme bi buñ ci paré ñu jox ci monsieur Kondal mom moy directeur usine bi nga xamni fo lañu liggéey té ya plus de 350 sénégalais xamni ñom ñëf fa lañu liggéey machallah buñu paré ñu jox maire dëkk bi nga xamné mom moy monsieur Tiabi Kassouli Baye Pla mom aussi mu def introduction buñ ci paré ñu dogo jox madame Koudiambay mi nga xamné mom moy ministre de l'investissement pour mu def allocution buñu paré ci lolu ñu def pause café parce que fi bidiale ñu dogo dugg na ci panel de session yi nga xamne partenaire yépp inshallah ci lañu wara contribuer ku nekk in ce produit pour dal mbir mi immigrer fu ñew ak sa projet ak sa lepp nga mën ci gis sa bop buñu paré ci lolu après ñu dogo dem agni pause 2 heures temps agni buñu agné paré nak ñu dogo ñew ci ben programme bo xamne ñu ko taxawal fi ça fait 1 an muy sen excellence 2016 lolu liko taxaj jog moy dañuy xayma xalé yi nga xamne fi leen juddo di fi jangé ñom ñep ñi nga xamne ñu gën ñoo am note gëna baax inshallah jour bobu na leen primé ñom ñep buñ fa paré ñu doga dem nak ci mécanisme des supports sur l'investissement privé buñ ci paré wé nak ci goudigi machallah am nañ ben soirée bo xamne ñu koy def ak Abdou Guita Seck muy nekk ben diné de gala bo xamne autorité yépp nañ ñëw autorité locale yépp autorité sénégal yépp nañ ñëw tok ñu tok waxtaan xam nga bégué goudigi tok déglu Abdou Guita Seck deuxième journée bobu kiko jité moy le ministre Diène Farba Sarr ki wara ubbi débat bi moy président association bi bu ci paré ñu jox cadeau monsieur Boka Sam mi nga xamné mo moy président association des sénégalais de Catalogne buñu paré aussi ñu joxat maire dëkk bi aussi mu nuyu ay ganam buñu paré ñu jox ambassadeur bi son excellence Abdou Salam Diallo aussi mu nuyo aussi ñaaxat mbolo mi buñu paré ñu jox monsieur le ministre aussi mo mu def allocution buñu ñu jox cadeau gi le président coopérative bi nga xamné mom moy monsieur Aliou Thiam mom aussi mo présenté coopérative bi buñu paré fofu ñu jox monsieur Ousmane Wade mi nga xamné mom mo jité une famille un toit pour aussi mom aussi mu présenté projet buñu paré ci koku jox madame Absatou Kane Diop mi nga xamné mom mo jité projet bobu ñaan un diaspora un toit aussi mom mu joxé programme buñu ci paré ñu tejé ko ak monsieur Pierre Goudiaby Atepam mom aussi mu wax ci programme bobu nga xamné amé nako muy la maison de la diaspora buñu paré fofu aussi ñu def ay conférence ci walu habitat nañ dem visiter usine bi fo xamne amna 350 sénégalais yo xamne ñom ñëfa lañu liggéey buñ fa joggé aussi doga dem waxtaan ak directeur usine bi lu melni aussi ñu jëm ko taxawal sénégal lool dal mo nekkon suñu ki bi té aussi samedi dimanche bi aussi ci ngone amna ndaje mak bo xamne le ministre protocole du gouvernement monsieur Seydou Gueye nako def ak jigéen ñi nga xamne ñom ñu ci diaspora aussi ñu ngi ci wo jigéen ñëpp di leen ñaan ñom ñëpp aussi ñu ñëw tew fo dal mbir mi gëna mëna am dal jëm quoi ñi nga wo jigéenu Europe gi yépp di woyo wa diaspora bi ci sun fête gi nga xamne dañuy reen dañ ko def ki forum kon nak mbokk yi comme neew nga xamé gisuna mo ayé forum 2 jours ñi ngi wo sun mbokk diaspora bi di wo wa gisuna particulièrement parce que falay amé ñi ngi wo wa Sébara Traiga Madjourousa Mandressa baye wuñu ken fep fu sénégalais nek rek ci nga bokku ñi ngi lay wo ci bis bi forum bi mom dañ nan forum ñepp la dal ñu ngi ci wo ñepp parce que ku déplacer ay ministre depuis Sénégal ñu ñew nga déplacer ñi nga xamné partenaire yi nga xamné lepp lu immigré soxla ñom ñoo ngi ci ñu ñew téwal la kon dal wa diaspora bi yeb la ni wo na ñepp ñew téw ndax guddigi kat nak amna concert bu mag bo xamné ni ki di Abdou Guité Seck lañ ci wo du doon sax concert waye dîner de gala lañ koy def li xew gisona nak defena ni njëriñ la pour association yi nek ci goxu Europe yep ak diaspora bi parce que yalla dimbalé nañu ñu respecter suñu bop ba yalla may ñu tay xew bu melni muy forum bi ñu wax ñu ngi ñaan fep fooy nek te yëngu ci association nga gor gor lu jang ci ñun te wuy suñu aussi jappalé ñu ci bës bi te xamné bës bi du suñu bës ñun kessé assalamu alaykum wa rahmatullah kon niko mbokk yi waxé forum bi bës bu reey la dañuy wo wa diaspora bi yépp di wo surtout jeune di leen wax ni forum bi seen yef la quoi nañ tew xam nga ñu bégé ko bu baax ñew xam nga
da wara ay kilifa fi wara te way kilifa xam nga kon na jeunesse bi genn wané sen bop quoi ñu ngi wo ñep Cerbera Tarega Lerida lepp ñu ñew féké suñu fête bi ñun ñep ñun ay sénégalais lañ té ñu ngi wo sénégalais ñu ñi nga xamné yalla ñun la jaglél ñu ñoy recevoir gan yi ñu fexé ñun ñep andando mobiliser wu ñun ñep ci bës bi respecter bës bi lu ci way mën ci téral gan nga def ko li ci way mën ci jappalé nit ku joggé ci biti nga def ko té ñun ñep ñu waccé suñu bop xamné ñu ñoy recevoir gan yi dañu bëgg un diaspora autrement nax yi bari na ja suñu kaw yi bari na lolou dañu bëgg mu dañ na immigré yéw xamné mbir mi ñoko mëna taxal suñu bop nañ jël suñu destin en main lepp lo xamné ni suñu jëriñ la nañ ko ñun nañ ci jitu keneen ku ci ñew na fekk ñu fekk ku ñew fekk ñu mais dal limay lancer moy dal immigré yépp yéw xamné suñu rongañ mom ñu ñok na fa ma suñu bop nañ jog bolo nek ben xamné mbolo rek moy doole waaw ñu doli gor gor lu manko parce que yalla may nañu lo xamné jafé na lool muy mbolo bo xamné gis nañu barké bi té liko indi moy mbolo mi dañoo déggo association bu melni nak dama koy wax pour ñi ci biti ñu dégg ko dafa jafé ñun dundu nañu fenen fodul fi mais amna association xamné à 0 mètre da ngay gis ñett ba ñent té intérêt rek moko lal mais ñun suñu association dafa dem ba nga xamné yalla daf ñoo dimbalé mu jur mbolo bo xamné ci diiné la daayira yi ñu ngi fi ci association bi lañuy dundu ci lañ juddo yenen ak yenen association bi lim fi def dafa bëri kenn duko wax motax mané nañu jappalanté ci bës bi ñu def ci lo xamné ku ñew dina xamné ñun suñu association mérité na bës bi lepp luñ fi wax rek ñeeriñu immigré la du ñeeriñu rek gisona mais bép immigré bu xamné yaangi fi ci Espagne mu nekk lu am solo kon nak ñu ngi leen di wo yeen ñepp na ñepp ñew ci bës bi ci bës bo xamné seen bës la fasiyene tek seeni problème moy problème immigré yépp tek ko ci table ji ñi mën ci indi ay solution